لخيرنا إبليس سوغا أكمدا قلوب جملة الإداء توجهت لخير الدر والمنال وجهت قلوب جملة الإداء توجهت لخير الدر والمنال وجهت إن الذين سلموني نار مدارتي كذا قبل أن التفت مدارتي والبلوى بفضل مغني ليقود أولوى لو شيخ بامبا موي جفال كو جمعة إن الذين من الإله المسجد خليفة أبا بكر دفر نانوكو موي خليفة كل كنك في جيس سرين ماي جاي أمغا تربية أمغا ترقية أمغا تصفية سخنا ماي غرام نلا Cheikh Mountakha gërëm na la Cheikh Saliou gërëm na la moo tax nga jàpp ci Cheikh Aliou Diouf mooy imam mooy sultaanul ilmu mooy aarifina nahnu nasruku lahu ahlan wa sahlan wa marhaban bika ahlul muridullahi barke borom Touba macha Allah nga gisee lii rek wallaay xanaa sant yàlla bu baax sant yàlla bu baax di am mbégte mu rëy ñëwaat ci bërëb bii nga xam ni mooy suñu cosaan mooy suñu màkkatal mukarram fii mooy suñu masjidal haram mooy suñu masjidul quba mooy masjidul qablatayni ci ñun ndax fii la ñu gane àdduna fii la ñu màggee fii la ñu yaroo fii la suñu waajur yi nekkoon fii lañ ko daan bale ba tey ji yàlla def ñu dimbali ñu ban defal ko muy juma fii mooy suñu lépp suñu ñëwee borom xam-xam nga fi fekk ay taalibe nga fi fekk ay jàngkat nga fi fekk di dund taalibe gi di dund Touba di dund xasaayit fa leen fekk soo fi ñëwee nag nekkoon ndaw nekk fii tool yóbbu la Dakar jamono fëkk la xel mi du fi jóg xol bi du fi jóg bu nu fi ñëwee dafay mel ni ku demaat ni may delloo màkk dem ci Kaaba ga noonu la may yëg su ma duggee ci jumaa ji loolu laa yëg ndax cosaan la donc ñuy sant yàlla organiser nañu quartier bi ba mu ko organisé tudd ko Madinatu Munawwara def ci jumaa ji ci baaxu Serigne Saliou indil ñu imam bu mel nii bu mën a boot ñëpp bu mën a yër ñëpp imam soo fi nekkul woon dinaa jaaxle lool ndax suñu fi defee lu mel nii teg ko ci ay loxo saa yoo ñëwee fekk muy gën a dund ña fa nekk jiite ko ñooñu am nañ lu leen war a wax ñi ngi lay sant bu baax sa ñaan du jóg ci ñun sa ngërëm du jóg ci ñun waaye ñaan gi rek ñun doy nañu ndax xam nañ ni nit ku sell nga xam nañ ni ku Serigne Saliou gërëm nga ku Serigne Saliou gërëm Serigne Touba gërëm na la kon jumaa ji nga jiite ko saa yu ma ñëwee gis ngeen gën ko dundal mbooloo mi ak laylatul qadar bii bisub tey bii tedd gi ak ni mu mel ak nii ndaw yi toogee ci ay ndaw rek nekk fii yore xasaayit yi yore alquran ji yore waxtaan wi lii sedd na suñu xol suñu xel mënuñu ko sax wax fi mu toll ci ñun mënuñu ko wax ñoo ngi sant ñépp di wax ni ñun dey jumaa ji ba nu ci paree lan ci moomatul dara ñun nag yéen ci seen ginnaaw la ñuy topp ñun ndigal lañ doon def rek mission la woon bu ñu doon def ba mission bi pare nag yàlla moo ko moom teg ko ci loxol imam jiite jaam ñi maa nga ca ginnaaw a ginnaaw su ma ñëwee damay di siyaar si rek waaye moom man kii mooy ki nga xam moo yor jumaa ji ñu koy sant di leen ñaan yéen yëpp Abdou Xollo di leen ñaanal ak comité d'organisation bi di ñaanal ñu nekk ci comité bi yëpp fekk ma ni fi ñu bari ndax dama guddee waaye ñoom ñëpp na nga xam ne wax leen ni leen maa ngi leen di sant maa ngi leen di ñaanal ndax kat lii boo ko defee fii mën a toog lu mat juróom benn weer jaaroo fi soo ñëwee fekk muy gën a dund xam nga ni moom moo ci dara ñi ko moom mooy ñii asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ba yàlla def na nekk yàlla jël li nga xam ne mooy sa jox ko léegi jëmul kenn mu ñëw tabax ci jumaa joo mag joo xam ne ku ñëw xool sigil waa Thiès sigil waa Mine suñu waajur dundaatoon tey taxaw ni bëri bu kat nii la ko mbéygee defaree seen xol dina sedd ñu si xatam bi di siyaar si jóge Touba ni mun ñoo ñàkk jaar fii ñu ñëw jaar fi pour siyaar si di siyaar si imaam ni sama seex mu yóbbu ñu màkk maa yóbbu moom mii mën yóbbu màkk maa yóbbu ñu ànd siyaar bu neex loolu kon ko fàtte kon ñun ñu ngi lay
sant di la gërëm di ñaan yàlla ñu ngi leen sant bu baax a baax.